ngi leen di nuyu man la Madiodia Mbengue coordinateur mouvement réaction bu Kër Massar. li mu war a mën a indi mooy réaction projet la boo xam ne ñu koy wax politique de développement bu ñuy wax politique de développement nag pour développer Kër Massar loolu moom boo ko tax a jóg moo tax ku mel ni Go Faye moo ko yore woon parcelle mouvement réaction bi mu ñëwee ci Kër Massar li mu indi ci lu bees mooy développement. parce que li ko tax a jóg mooy développer Kër Massar waaw Kër Massar léegi boo ko xoolee dafa suuxe actuellement nii dafa soxla ku ko dimbali parce que dara doxatul ñun nag jeunes yi pourquoi pas ñu taxawal ci mouvement réaction pour xool naka la ñuy mën a jàppale jeunes yi femmes yi sunu papa yi vraiment parce que actuellement dëkk bi métti na métti boo xam ne foog ñun ñu taxaw pour jéem a teg ay projet jëm leen génne ci liñ nekk ci ban anam muy politique de développement parce que groupement yi femmes yi dañuy xool nun leen di jàppalee ci ay financement ak encadrer leen jëm leen a lijjantil ay projet yoo xam ne ci la ñuy mën a yëngu ndox ñuy mën a amal seen bopp à chaque fois parce que gis nañ que ni fii Kër Massar politique bi à chaque fois da ngay ñëw pour ñaan pour demander ay enveloppe alors politique bu enveloppe foog mu jeex bu jeexul ci Kër Massar fii fii Kër Massar suuxee tey loolu rek moo ko yóbbee te loolu du mës a dañ waaw dañoo mënul parce que Kër Massar bu fekkente ni yenn ci autorités yi mënoon nañ man du ma wàcc ci terrain bi pour ñëw pour génne Kër Massar ci lab gi mu lab soo gisee ma ñëw pour génne Kër Massar fi nga xam ne foofu la dugg tey Kër Massar ñoom dañoo lajj te mënatul parce que politique bi ñu jàngal Kër Massar mooy ay enveloppe alors que ci développement mooy politique teg ay projet xool naka ngay dimbale jeunes yi femmes yi ba mu am ci lu mu jàpp parce que nit ku amul ci lu mu jàpp mënoo à chaque fois nga jox ko ñoom mënuñu à chaque fois ñu jox leen moo tax boo gisee la plupart buñ leen joxee tey suba juñ leen jox la plupart dañuy tuxu Kër Massar daal di daw génnaat Kër Massar bu élection ñëwee ñu ñëwaat di laajaat chaque élection dañuy génn te jot na utiliser boobu lay xeex moo tax dama ñëw dëkk Kër Massar ànd ak waa Kër Massar dinaa nandoog ñoom café teg ay projet ak ñoom pour màggandoog ñoom Kër Massar day développé ak Madiodia Mbengue développement boobu moom mënul ñàkk parce que jox nañ ma bopp te ci loolu laa nekk bu soobee yàlla dinaa góorgóorlu ba ku ci nekk mën a am xëy mën a am ci lu mu jàpp chaque fin du mois nga dem ci banque bi génneel sa bopp sa xaalis loolu mooy xaalis du enveloppe buñ lay jox ci mbedd parce que kenn mënu ci dëkk priorité mooy ay transformation ak agriculture parce que ñi ñëpp mënuñoo toog Dakar di xat-xatloo ci bureau yi c'est ça parce que man miy wax ak yow boo demee ay partenaires dañuy jóge fu nekk ay Angleterre ay Pologne fan yi yëpp aw ma jot ñii ñu ngi réunion pour programme bi aw ma temps ñi ngi jóge Angleterre Pologne fu nekk dal ay hôtel Pullman nekk ci hôtel yi fees fa dell ñëw di ma seet si pour lan naka la ñuy def pour développer Sénégal kon développement boobu Kër Massar xañ na ci moo tax man li may nekk nii ci laa xamoon loolu laa xam mooy développement mooy porter ay projet xool naka la réew bi mën a def di génn ci guute gi mu dugg te loolu incha allah man bu ma Kër Massar jàppalee dama leen ciy génne xam naa ko mun naa ko. non xam nga politique bi tey man li ma intéressé mooy jëmmal sama bopp ba nga xam ni mouvement réaction Kër Massar xam na lan mooy mouvement réaction parce que gis nga nit ki même état bu fekkente ni dañ jël état bu ci nekk ñu teg ko te ñi nga xam ne dañuy dox diggante ak nit ñi ak état daal di bon dara du baax te affaire bi foofu la affaire bi diggante nit ñi la ak état foog nit kooku xam lan mooy askanam lan la goxam di représenté ci lan mooy commune nga mën a développer commune soo mënul loolu état boo mën a am du mën a def dara man nag loolu moo tax ma dugg ci politique bi pour régler situation boobu affaire yi développement buñ koy wax du politique rek parce que man sama partenaires yi nga xam ne dañ nekk fii pour ñu développer Kër Massar teg ay projet loolu hors politique la bokkul ak politique di wax mooy jeunes yi foog aussi ñoom ñu xam ñoom lan la ñuy représenter d'abord parce que dañ yàq seen xel yi di leen nax ba ñoom vraiment ñoom dañ mujj affaire bi dafa mujj wëlbatikuwaat ci seen bopp ñuy dund benn coono boo xam ne da ngay gis kuy souffrir te lu muy souffrir moom ci boppam moom booy xool au fond moo ko teg boppam parce que gis nga tey buñ ñëwee di jël ay gaal di voyager jël ay avion di voyager mais Europe ñoom ñu ngi ñëw man wax naa la man tubaab yi ñëw fii dañuy ñëw xoolal ils sont des milliardaires ay tubaab yu am xaalis mais dañuy ñëw fii buñ may xool duñ ma sax gëmee kon ñun foog ñu am ñu xam ñun li ñu am mooy lan mooy ñu mën a dëggal suñu bopp surtout jeunesse bi foog ñu changer seen comportement xool naka la ñuy mën a dox te Sénégal gii xam ne Sénégal dafay dox force réew bu naan dafa am pétrole am gaz réew bi day changer yii nii nekk ci mbedd yi loolu dafay changer jikko yi day changer jikko yi foog nga changer ko jéem a ànd ak dëkk bi boo àndul ak moom dëkk bi dala fay bàyyi ëllëg souffrir googu ngay nekk moom mooy continuer
jeunesse bi dañ amul ku leen wax dëgg parce que da ngay gis jeunesse boo xam ne da ngay topp nit di politique yow 6 ans yow kooku ngay topp même dàll bi ngay sol moom ngay solaat encore mais est-ce que loolu développement la yow nit koo xam ne mënul sax développer boppam yow commune la mu topp ci moom loolu foofu aussi jeunesse bi yeewu ci xool affaire bi fi nga xam ne foofu la ñu jéem a ànd ak moom te bàyyi complexe bi man ñi ngi ma jur si nekk samay waajur bu fekkente ne mënuñu man du ma ànd ak ñoom man ki man lay àndal te man xam naa ne mën naa te Kër Massar ñu ngi comprendre que ne mën naa parce que lii nii ñu dajale fii ak journée bi tey dafa tàng ku ci nekk gendarmerie ñëw na fii 3 fois kon nit ñi ak tiitaange gépp dañoo ñëw tey wuy si ma kon loolu mooy wane ne jox nañ ma bopp comprendre nañ projet bi te dinañ ci ànd ak man te dina réussir incha allah Kër Massar tey sax